2029 2027 ce serait un terrain nu. asamaan si ku bëgg a nodd micro baa ngi noonu lan la nul ne pourra changer l'agenda politique du Sénégal man maa la ko fi wax pexe na rëy waaye le peuple restera souverain yenn yi dootuñu nangu ku ñu fooyee yaa Moussa doxalal. jërëjëf Abbas Sow damay ñëw ci soxna Lalla déjà assemblée defe naa suba sax tamit am na yeneen yëngu-yëngu yi nga xamante ni war na fa am ñu ngi koy xaarandi soxna Lalla dañuy arrière cassette bi rek nga defal ñu le point keroog assemblée laataa ñuy ñëw ci débat de fond bi ak sunuy chroniqueur. c'est vrai que dama tardé mais yaa Moussa fàtte ni démb yónni woon ngeen ma ci meeting bi nag. yooyu yëpp sagal naa leen fi wax ci seen taxawaay bu fekkee. xanaa nag boo leen yónnee. xanaa boo leen yónnee nit yaa xayti di ngeen ko laaj meeting ba nu mu demee non mais blague à part dama lay tooñ donc comme man maa tardé moom les retardataires ont toujours tort. am na solo alors damay ñëw comme li nga wax yaa Moussa mu jëmoon ci projet de loi modifiant le code électoral bi L29 ak L30 ginnaaw bi ko assemblée voté ba pare adopté ko ñu doon xaar le président de la République mu promulgué ko donc bi ñu ko jébbalee dafa demandé woon une seconde lecture donc bi mu ko demandé nag gars yi demaat commission voté waat ko demaat plénière samedi bi daal di koy voté waat adopté ko sur 165 députés 132 ñoo voté pour 5 ñoo voté contre 0 abstenance donc affaire bi confirmé waat nañu li nga xamante ne moom la ñu voté woon en plus tamit lu jëm ci wàllu absentéisme bi assemblée aussi teg na benn loi boo xam ne à travers le règlement intérieur de l'Assemblée nationale léegi absence yi bu yegsee ci yenn nombre yi boo ko justifié wul règlement intérieur mën na dal sa loxo mën na dal sa kaw du moins parce que yaa Moussa defoon nañ benn constat mooy am na ci député yoo xam ne depuis bi 15e législature bi démarré ba tey mun nañu wax ne benn yoon wala ñaari yoon la ñu mës a ñëw assemblée te assemblée bi léegi mu mat presque 2 ans am na si ñu xam ne aussi dañuy absenté tout le temps donc ñu ne nag nañu jël ay mesures par rapport ak député yooyu donc fi mu nekk nii jëlaat nañu loi bi delloo ko le président de la République dernier mot bi nag moom lay revenir ba xam dina ko promulguer wala du ko promulguer. am na solo soxna daal mise au point boobu noonu internautes yi ñu wéyale waxtaan wi laaj ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Mbow ci li xew assemblée li ñuy nekk di dund nii waaye tamit gis nañ tamit entre députés échange houleux yi nga xamante ni ñoom ñoo fa am comment comprendre situation bi am à l'hémicycle ci révision code électoral. Bon, d'abord échange houleux je crois bien que c'est dans l'ADN justement de l'Assemblée nationale. J'allais dire même des Assemblées nationales. Même si vous êtes du même camp. Je dis. Ce qui est nouveau. Ce que certains ne peuvent pas comprendre mooy. Les députés de la majorité bokk même camp bi. Et que ñuy réeroo ci ay prise de position. waaw xam nga encore une fois bon d'abord foo dem ci Assemblée nationale dans le monde. am na yoo xam ne sax ay box moo fay am. loolu moom si werante parce que l'Assemblée nationale est le haut lieu du débat public. loolu quand même il faut ñu nangu ko. deuxième élément bi mooy que ni am na si histoire du Sénégal effectivement principalement si 11e ou 10e législature bi ay député yu doon bokk ka yoo xam ne effectivement du ñàkkoon. ñu amoon ay keseng-keseng. waaye fii da ngay gis ni spécificité bi mooy que ni. ñaari cas yu jàkkaarloo souvent kii ne pro Diomaye la kii ne pro Sonko la ak yu demee noonu mais peu importe da ngay gis ne effectivement que ni souvent y a des attaques yoo xam ne peut-être que bokk kan mënu ko justifier daal donte dañuy xam ne assemblée ku si nekk dafay joxe kàddoom day joxe xalaatam mais am na ay attaques personnelles yoo xam ne damay jàpp ni war na mën a ñàkk li nga xam ne moo soxal assemblée nationale maintenant nit ki wax na rectifier na xëy na am na nu mu waxee woon am na nu mu ko waxee waat di nga gën a nangu sax waxinam si li nga xam moo xew assemblée mais l'un dans l'autre li ëpp solo te ñu war ko mën a retenir mooy que ni le président avait demandé une seconde lecture ce qui a été fait conformément ak li nga xam ne mooy charte ndeyu réew mi waaye assemblée nationale itamit bu ko xasee président xasee laaj li nga xam mooy une seconde lecture l'assemblée nationale est tenue daada di yàlla maanaam def li nga xam moo di seconde lecture
kon nous étions en procédure d'urgence te diggante bi amul recours président dafa recours minorité parlementaire bi dafa recours principalement ñi nga xam ñooy groupe takku wàllu ñi bëggoon def recours matuñu donc mu ñu woon def recours donc président il n'a pas fait de recours mais il a demandé une seconde lecture. lu sabab seconde lecture bi est-ce que mën nga ci dikkaat. parce que y a un débat ak polémique. wax na El Malick ak li nga xamante mooy président erreur matérielle la wax. le président El Malick Ndiaye proposition de loi atterri ci table waaw le président El Malick Ndiaye wax na moom lim si wax. que ni def nañu erreur matérielle. il a saisi le conseiller juridique justement du président de la République yëgal ko envoyé ko le bon document wax na ni président si ñaar documents yi la sukkandiku pour wax ni affaire bi leerul il faut quand même que ñu def une seconde lecture mais quand on parle d'erreur matérielle il ne s'agit pas ici d'erreur de fond kon on se posera la question toujours parce que une seconde lecture dafay inclure li nga xam mooy le fond véritablement de la loi alors que ici on parle d'erreur matérielle une erreur matérielle comme ni ñu ko waxee député wax ko El Malick wax ko mooy que ni ça arrive tout le temps ñoom nee nañu sax dañuy jot des fois projet de loi mu ñëw ñu constater ay erreur matérielle ñu daloo ko et puis ñu rectifier ko ñu andi waatal leen ko mais l'un dans l'autre aujourd'hui démb lañ ko voté 4 jours le président am pour promulguer loi bi 4 jours parce que nous sommes en procédure d'urgence si 4 jours yi weesu moom promulguer wul loi bi l'Assemblée nationale a les prérogatives de promulguer la loi passant par son président parce que il s'agit d'une loi organique et non d'une loi institutionnelle en matière de loi organique le président de l'Assemblée nationale a la prérogative de promulguer li nga xam ne loi bi donc pour man c'est la seule chose à retenir que ni laaj na leen lu ñu war a def ñu tënku ci yoon def ko jàllaat na les députés ont confirmé le vote en première instance yaa ngi dégg démb kon boog pour man l'histoire des articles L29 L30 daf ñoo war a weesu nous devons nous concentrer sur les projets de réforme yi nga xam ne proposé nañ ko wala boog def nañu ci ay avant-projet lañ ciy amandé lan la lañ ciy critiqué lan la lañ ciy andi lu bees comme proposition lan la pour les améliorer je pense que mbir mi foofu la nekk te avant-projet yi du yooyu kes moo fi nekk parce que c'est un tout te Assemblée nationale mi ngi koy waajal bul fàtte ni il y a également le projet de réforme lié à l'acte 4 de la décentralisation xëy na moo tax lalla mu doon wax ni est-ce que en janvier probablement dina am élection locale parce que acte 4 bi réforme bi jeexagul ñu ngi waxtaan ba tey te dans l'acte 4 il est prévu la réduction du nombre des collectivités territoriales au niveau de Dakar est-ce que dañoo war a dem élection pour ensuite appliquer les conclusions yu bàyyeekoo ci waxtaan bi autour de l'acte 4 de la décentralisation wala dañuy corriger acte 3 amender defar li nga xam moo di acte 4 ba mu weesal ko ba mu pare pour ñu mën a dem ci li nga xam moo di élection locale. et d'ailleurs question boobu noonu posé woon nañ ko le ministre de l'intérieur ci seen rencontre bi. voilà amoon donc pour que jusqu'au moment où dañuy boole élection yi. jusqu'au moment où nous parlons amagul dara. et je rappelle que depuis 1984 amul benn élection locale boo xam ne respecté nañu date bi à date échue. élection locale 2022 Macky Sall da see yokk ñetti at. 2019 la ñu waroon dem élection 2014 dong la ñu respecté élection parce que régime bu bees moo ñëwoon. 2009 la ñu faloon mairie 2014 la seen mandat jeex ñu dem élection parce que régime bu bees moo ñëw waaye 2019 la ñu waroon voté waat 2019 voté wuñu dañoo proroger mandat élu yi de 3 ans ñu moo tax ñu def élection yi à la date de l'année 2022. donc c'est autour de toutes ces questions mais man en ce qui me concerne je suis partisan du respect du calendrier républicain cependant suñu bëggee génn ci li ñuy dund nii Sénégal parparloo politique campagne politique permanente transhumance politique compromission politique calcul politique coup bas politique et cetera suñu ci bëggee génn wala bokk wàññi ko drastiquement au-delà de lu ñuy annoncé sur les partis politiques les financements tant que arrimé wuñu toutes les élections la même année lii duñ ci génn parce que tey buñ xam nañu législative ak présidentielle 2029 la waaye tey bu ñu méngale woon xamu nu ñu koy defee si dëggoo lay mujjee amaana mais bu ñu amee ma ne suñu amandoo élection yëpp par exemple 2029
mais yaa Moussa da lay leer ni boo yeggee 2029 ba def élection amaatul Sénégal dans 5 ans dina régler problème yu bari mais fii léegi ñuy def élection at mi dans 2 ans ñu ngi préparer beneen élection campagne électorale permanente dans 3 ans ñu ngi préparer élection campagne électorale permanente donc yooyu tamit il faut ñu tenir compte parce que nous voulons avancer et avancement boobu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal avancement la ñu soxla si liggéey avancement la ñu soxla si njàppale pour ñu teg ay projet ak yu demee noonu mbay mi jëm kanam artisanat bi jëm kanam élevage bi jëm kanam pour Sénégal gën a mën a nokki sur le plan véritablement économique et social. mais balaa ngay daaneel yow amoon naa benn question par rapport ak moom parce que dafa am benn débat bu suscité wu par rapport ak L29 L30 bi parce que dañ doon wax ne loi bi c'est taillé sur mesure c'est que lu ma jaaxal mooy lan moo tax opposition bi muy député Takku Wallu muy non inscrit lan moo tax ñoom attaqué wuñu loi bi wala ñu def recours c'est-à-dire man loolu dafa ma jaaxal alors que dañu ne loi bi c'est taillé sur mesure parce que peut-être jàpp nañ ne Pastef seen leader lañ bëgg a sécuriser candidature moo tax ñu def ko bëggoon naa ci am sa commentaire. xam nga d'abord quand une loi est taillée sur mesure pour une personne acceptons que la loi était taillée sur mesure contre la même personne. C'est-à-dire que bu ñu ne loi bi dañ ko tëgg pour Sonko kon bokk nañu nangu loi bi dañ ko tëggoon contre Sonko bu dee argument contre argument la. léegi nag ñoom Takku Wallu joxe nañu li nga xam ne mooy la ñu wax que ni bu duñ dugg si xuloo ay nit yu bokk kër. mais je pense que loolu c'était juste un argument. man jàpp naa ne au-delà de toutes les considérations xëy na ñoom tamit ils veulent éviter li nga xam ne mooy le jeu de ping-pong. parce que nous sommes en matière politique. fii ak 2027 fii ak 2029 si ñoom ñii waroon attaquer loi bi kan moo si def dérive de langue ñu attaqué la pour diffamation tu tombes sous le coup de la loi. léegi nag yow nga ne man maa defoon recours contre loi bi wëlbati ko na dal sama kaw. dëgg la donc man jàpp naa tam loolu dañ ko war a intégrer. am na solo dinañ ci toll mais laata ngeen ñëw ci question laala bi dañuy tàmbalee rek Samuel sa décryptage ci li xew assemblée donc jarul ñu ciy dikkaat ban jàngat lañ ci mën a def ak taxaw seetlu gi ci am. waaw jàngat bi ma ciy def yaa Moussa mooy cohabitation bi douce na quoi et président wan nañu ne cohabitation bu douce la parce que ba ko président assemblée nationale wooyee ne ko carrément loi bi lañ njëkk a yónnee dafa am problème yónnee war nañ ne bu baax bi man jàpp naa loolu réglé woon na problème bi mais comme yónnee war ne ko pour une seconde lecture kon mooy moom mu ngi ci cohabitation douce ok anyway mais loi xoolal lecture relecture relecture loi bi dañ koy voté amul siècle amul c'est-à-dire 1 2 dégg naa benn député honorable Abdourahmane Diouf sama waay la nag mais wax na loo xam ne